wala bokk yéen da ngeen bëgg wala bokk yéen da ngeen bëgg loo xam ni donc soxlawu leen ñu mel ni Papa Ndiaye Coppet bi nga xam ni dafa dem ba toll ci jamono joo xam ni dane dafay bàyyi lépp luy musique te réccu woon lépp loo xam ne mi ngi ko doon def wala bokk li umuloo def danaa neexul sëriñam woo ko jox ko ndigal mu dem ba ci biir mu soppeeku watu na maanaam ñëwal yeesalaat njëbalam Sénégal ñi la soxla ndaw bu defaroo la Sénégal soxla parce que mooy taaral ab réew wala boog da ngaa bëgg ñu am Sénégal boo xam ni dañuy rayante comme ni ñu rayee Ngalgou Ndiaye au Ouest Foire bu yàggul rek ci werante maa am priorité amoon priorité nga rey doomu aadama loolu ngeen soxla Sénégal wala jigéen joo xam ne dafa nekk appartement am benn xale bu góor xamul ndax lanam la ak lu mu seq ñëw rey ko ci néeg bi ba pare daw non ñun soxlawul loolu ñun dañ soxla ay mag ñoo xam ne dañuy gindi ay sëriñ yoo xam ne dañuy orienté teg ñu ci yoon siraatal mustaqiim loolu lañ soxla kon boo lay wax leen loo xam dañuy jariñ ndaw ñi jariñ Sénégal mais wax ju ñaaw Sénégal du place am on n'a pas besoin de jeunes comme vous s'il vous plaît s'il vous plaît s'il vous plaît